da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. sama wujj bi daal na ma amoon rek laa bëgg altine ya njallooru mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa tooto ma caw say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom topp say teg tal naa sondel ay sama jëkkër ji dem na yoon bi nga waxoon teg naa fa nen bu ngeen mën a fen rek ñeme yàlla waaye fi ngeen may fi mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool ginnaaw bi Laliya waxee kàddu gu doy waar googu yaayam boobu di Koddu Seen bi ko yaayam waxee ni li ma liggéey lépp nga bëgg a yàq ñu dem ba Sàmba di la bëgg a takk nga may wax ay waxi ëmb kon danga ma bëgg a jural sët boo xam ne ci njaaloo nga ko jure Laliya daldi koy tontu ne ko yaay booy doomu njaaloo bu juree doomam ci njaaloo rekk wàcc na te ni ma juddoo umpul kenn ca dëkk ba pes boobu bi mu dalee Laliya dafa daanu ci suuf ndax pes bi ko yaayam pes nekk na pes bu metti lool Laliya yëkkati boppam téye ab lexam xulli ay bëtam jàkkaarloo ak yaayam Koddu Seen ne ko Laliya baat boobu nga wax boo ci delluwaatee ma def la lu nangamtaan Laliya yow yaa xamadiku te réew dama nekk sa moroom ba ngay wax ay waxi njaaloo di ko tëkkaleeg sama jëmm ji man nekkuma benn ndey bu doomam di màgg di ko të du ma ne sama benn doom bàyyi naa la ak yàlla te nag yaa ngi may doog a yëngal du yëngal nga samay rab dinga ma wax kan moo la biiral ci nii wala ci naa Laliya kan moo la ëmbal hee ca yàlla mu nekkoon lu yéeme te doy waar meer Koddu bi mu yëkkatee kàddu googu ne Laliya kan moo la ëmbal ci lañu dégg benn kaas bu wadd ci biti mel ni ci buntu néeg bi la wadd daldi toj ñoom ñaar ñépp ñu tiit tourné jàkkaarloo ak portu néeg bi Laliya fit wi di tëf-tëfi ndax ëmbam boobu kenn waru ko yëg meer Koddu tam tiit loolu ndax xam na ne Laliya ëmbam bii bu siiwee li ñu bëgg ci digganteem ak Sàmba du masa am noonu la Laliya waaxoo di insister ba yàgg mu tijji portu néeg bi mu tijjee mu jàkkaarloo ak Tapha Mbeur mi nga xam ne jamono bii da ko bëgg ba dof noonu Laliya
taxaw di xool Tafa ci ay bët Tafa tam taxaw di xool Laliya ak yaayam ci ay bët. noonu Laliya ne ko Tafa yow lan nga fi def waxtu bi ak kaas bi nga wadal ci sama portu néeg bi pour lan la? Tafa ne ko Laliya teyuma ko de ataaya laa doon indil sa yaay ndax xam naa ne moo ngi doog a agsi te war naa sonn ma pare première bi ne naa ko xellil bi ma ñëwee ba ci porte bi sama loxo rek ci kaas bi wadd. Laliya mel ne ku noyyiwaat waaye nag taxul mu am xel mu dal dëggantaan ci Tafa moo ngi am ay njortu ne Tafa mbër dégg na li yaayam wax. Laliya ne ko kaasi de dañoo retax garaawul demal après man dinaa ko fubeere dajale kaas yi sànni ko ca poubelle ba. noonu Tafa ne ko garaawul bàyyil ma def ko après dinaa ko defar. Laliya ne ko garaawul demal rek dinaa ko defar. ginnaaw bi ñu delluwaatee ci biir néeg bi Laliya ne ko yaay gis nga problème bu rëy bi ñu fi créé Tafa mii ma gis leer na ma nàññ dégg na sa wax ji. Koddu ne ko Laliya dimbali ma bu ko déggee nag après man loolu intéressé wu ma te Tafa mii sax dégguñu ndax taxaw nga wax ak moom mu ne ñu dégguñu nañu gëm lim ñu wax. noonu Laliya dal ne ko yaay booy ëmb bii ma ëmb yaa gën a xam ne dinaa la wax kan la waaye dama bëgg bala ma lay wax dara nga jàppale ma ba ëmb bi fekk ma ci sëy bi sama digganteeg Sàmba bu lépp weesoo nag ba lépp am ba Sàmba gëm ne moo ma ëmbal te moo jur doom ji ma ëmb après dinañ waxtaan ma wax la kan la. noonu Koddu ne ko te doo ma wax kan la jamono bii buñ paree teewul ma def li nga bëgg ñu def ko. Laliya ne ko déedéet garaawul nañu def loolu ba pare après dinaa la wax. Koddu dal ni ko baax na waaye doom ji ci sa biir bi moom dinaa xam kan mooy baayam. jamono boobu Tafa mbër wàcc na ci suuf jubali ca néegam directement xam ne demaatul sax ci porte bi continuer liggéeyam. bi mu duggee ci néegam nag simmi kabam sànni commencé nag di jaabante ci néeg bi ànd ak jaaxle loolu. Tafa àddina mel ne lu tukki boppam yépp tëju ci kàddu gi mu dégg ñu ne Laliya dafa ëmb. Tafa àddina mel ne lu tukki ci kàddu googu mu dégg ci ay noppam xelam ak xalaatam jox ko ne Waali moo ëmbal Laliya. Tafa mere Waali loolu xol bi bon loolu mu jàppal een gu mat sëkk ci digganteem ak Waali. eenoon na ko fiiraange doxoon na ci digganteeg moom waaye bi mu yëgee ëmbug Laliya gi fiiraange gi dafa gën a piir ba commencé di jur ak mbañeel ci biir xolam. Tafa bi mu jaabantee ba mu yàgg mu génnee téléphone am ci poosam génnee benn numéro ci ay kontaagam daldi koy woo. noonu Tafa bi mu woowee jëmm jooju daldi koy nuyu siyaar ko jàmm sante ak moom. jëmm jooju tam daldi koy fay wax ko ne gëj nañoo déggante. Tafa ne ko wax nga dëgg dama gëj a am combat nag loolu sax xam naa ne dinaa fa ñëw nga defal ma ci ay ñaan ndax ma gaaw a am combat waaye li tax ma woo la tey sax du mbirum làmb. noonu sëriñam boobu ne ko ba jàmm la. Tafa ne ko sëriñ bi du jàmm de wax dëgg yàlla du jàmm. ne ko sëriñ bi kër gii ma nekk ci Ndakaaru di fi liggéey dafa am benn xale bu jigéen bu ma fi nekkal koo xam ne daanaka ay mbokk lañ ndax ñoo bokk dëkk village. ma yàgg koo bëgg depuis ma dugg ci kër gi ba tey sama bët yaa ngi tegee ci kawam ma bëgg ko ba gëmewuma ko. bëgg gi ma ko bëgg tax na ñemewuma koo wax mbëggeel gi nekk ci man waaye nag sama yeex tax na
mu am kaneen kum fi bëgganteel ku ñuy wax Waali benn booy bu yambare la booy bu bëgg ay affaire yi jigéen di rocc ay tuñam di sol ay tuba yu kenn xamul ba pare nag nekk ci benn mbir moo xam ne jigéen ñi lañ ko xamee ndax nee na yee yaay dafay way booy boobu daal moo ñëw ne ko coppet ba man relation bi ma bëggoon sama digganteek moom commencé di am ay ñagas-ñagas jaaxle moo tax ma woo la bëggoon nga dimbali ma ndax yaakaaruma ci kenn yow rekk laa ci yaakaar nga jàppale ma dëddaleel ma Waali moomu ak xale bu jigéen boobu di Laliya ba Laliya bu xoolee Waali day mel ne ku gis ay butitam waaye tam nga nootal ma Laliya ba may topp comme xaj loolu de sëñ bi boo ma ko defalee lépp lu ma amaat ci salaire ci weer bi ak weer yi ci kanam yaay boroom noonu ñaankat boobu déglu Tapha Mbeur ba mu wax ba àggal noonu ñaankat bi ne ko Tapha dégg naa la léegi danga fiy ñëw ndax lii nga ma wax du waxu téléphone boo fi ñëwee ñu toog gën a yaatal ma jàppale la defal la ko ni nga ko bëggee waaye nag am na luñ ma dee léegi gis nga jëmm ji nga bëgg a fexeel muy Waali jigéen kii ngay wax ne moo topp ci ginnaawam toppeewu ko mbëggeel da ko topp ngir intérêt ngir succès bu mu am noonu Tapha ne ko waaw kay yow xanaa mënuma cee dimbali ba moom dootul wayati ndax man njortu woon naa ne star gi mu doon nit ñi commencé di ko xam moo tax Laliya topp ko noonu ñaankat boobu ne ko waaw loolu dinañ ci mën a liggéey kon boo dee ñëw danga may indaaleel dàll càmmooñam lijjantil benn dàll caraxam bu càmmooñam nga indaaleel ma ko bu boobaa dinaa ci mën a def li ma bëgg a def bu dee day way dinañu téye làmmiñam ndax ku mënul wax moom dootoo mën a way succès bi nag bu demee ak yamala ciy defal dina tàqalikoo ak jëmm ji ngay wax te maa ngi gis ay bis ci kanam jëmm ji dina la topp comme xaj dafa ne ko sëñ bi yow bu ma la amut woon xawma fan laa jëm instant bii daal mbir mi yow rekk laa ci yaakaar lu mu laaj ma def ko ban bis laay ñëw nga jublu ci liggéey bi sëriñ boobu ne ko bis sàngam ak bis sàngam boo fi ñëwee dinaa la mën a dalal ñu waxtaan yu yaatu ndax bis yooyu dinaa xaw a féex te liggéey bii nga bëgg a def dafa xaw a jël benn temps bi dafa ne ko amul benn problème bis sàngam bis bii di ñëw di ma gis dinaa la seet si nga defal ma ko ni nga ko waxee noonu sëriñ bi ne ko baax na ñoom ñaar noonu lañu coupé Tapha bi mu coupé sànni téléphone am noonu mu reetaan dal di wiccax bopp bi am mbégte loolu ci biir xolam noonu la génnee néeg ba delluwaat ci buntu kër ga ci ñoom Baxa Yoxo ak ñoom Waali continuer surnem waaye Tapha ni mu duggee woon ca kër ga mel ne ko stressé bi muy génnaat dafa ànd ak noo stress bu baree bari ba loolu sax jaaxal na Waali ak Baxa Yoxo Waali naan ko yow booy Tapha da ngay dikkale rek bu la neexee nga indi histoire mere ñu ñun ñépp te kenn du la def dara bu la neexee nga ñëw di reetaan ak di kaf ak ñun Tapha ne ko nee naa leen loolu ci man la man nangu naa ne damaa ami rab noonu ñu reetaan kaf continuer seen journée Waali moom yëgul dara ci la xew yëgul benn yoon pexe yi Tapha di nas jëmale ko ci kawam
bis boobu ginnaaw ñu añ ba pare ay waxtum njolloor ku nekk ci sa bopp Laliya nekk ca néegam ak yaayam Koddu Seen nekk ca néegam taal ab taleem di seetaan Sàmba mu ndaw tam wàcc na dem na ci néegam taal ab taleem di fo moom ak lenn ci ay xaritam Tapha Mbeur tëdd ci portu kër gi garab gi di ko upp ba muy nelaw Waali tam dugg ci palaasam di dallu Baxa Yoxo waxtu boobu nga xam ne kenn doxul koñ bi nee na selaw kër gi ne selaw Baxa Yoxo génn ci palaasam gàddu benn mbuus gu ñuul noonu mu daldi dox nànk romb Tapha ngir bañ koo yee daldi dugg ci biir kër gi Baxa Yoxo bi mu duggee ci kër gi dem ci néeg Koddu Seen mi nekk jabaru Sàmba daldi fëgg noonu Koddu daldi yeewu ne ko bisimilah Baxa Yoxo daldi dugg si Koddu ne ko Baxa Yoxo naka mu yaa ngi ci jàmm Baxa Yoxo ne ko waa maa ngi ci jàmm sant ak moom Koddu ne ko tey baa añ ngeen dafa mel ni man maa continuer togg gi de baa Laliya dàq maa togg Baxa Yoxo ne ko non yow moom yaa dàq togg Laliya bu fekkee añ bi yaa ko continuer moom li ñu defal moom kenn mësuñu ko defal noonu Koddu daldi reetaan ak jàmm ji noonu Baxa Yoxo ne ko tànt Koddu waa li ma la waxoon bërki démb de moo tax ma ñëw fi dafa am yoo xam ne nag du nekk mbir muy fees ca kaw moo waral ma bàyyi ba ñépp di dallu ma dox nànk ñëw ci sa néeg noonu mu daldi jël mbuus gu ñuul gi mu yor génnee ci ñetti biteelu saafara bi Koddu gisee biteelu saafara yi dafa xaw a jaaxle Baxa Yoxo ne ko li ma la waxoon barki démb waxtaan na ak yow nga wax ma li la gën a metti muy ñàkk am doom bi nga ñàkk am doom sa diggante ak Sàmba man nag ma xam fi ngeen ma tollu ak Sàmba sa jëkkër fi ma jëlee fekk ma ci mbedd may luyee di fay courant di fay ndox mu tijj ab palaasam bu yaatu jox ma ko defal ma néeg ca biir defal ma lépp la war te laajuma courant laajuma ndox laajuma luyaas lim ma defal nag rëy loolu ba mënuma ko koo fay ba tax na daal li leen metti yéen ñaar muy ñàkk am doom gi ma xam ne kat am na lu ma ci man ndax am naa ay mbokk yu ci man dara ndax man mii di Baxa Yoxo samay mbokk yépp dañuy ñaan ay ñaankat lañ noonu tam ma waxtaanoon ak ñoom wax leen problème bi ñoom tam ñu gis taxawaay bi ma am ci ñoom te ginnaaw yàlla taxawaay bi ngeen am ci man moo tax ma am taxawaay bu rafet ci ñoom ci lañ pare pour dimbali ma bi ma sàkkoo ci ñoom ay ñaan nag ci lañ ma defaral ay mbir muy ñetti biteel yi ngay gis biteel yi ay saafara la boo ko defee niñ la ko digalee boo amoon 2 téeméeri at sa jëkkër am 2 téeméeri at ngeen def ko niñ leen ko waxee boo leen paree ba jaxasoo faawu doom dina judd ci seen diggante noonu Koddu daane ko looy wax ni Baxa Yoxo Baxa Yoxo daldi koy waatal ci ay maamam ne ko lii moom xam naa ci dara ndax man mii di Baxa Yoxo fekkee naa sama mag ba tàyyi muy faj ay nit yu mel na yow te bu leen fajee ba pare faaw dinañ am doom ci seen diggante te duñu am benn doom ay doom yu baree bari lañuy am noonu Koddu gën a jékkal toogaayam ne ko Baxa Yoxo lii de bég naa ci te kontaan naa ci yow de wane nga sa kóllëre te xam naa ne nag góor dëgg nga ndax bu la neexoon lii lépp du la ci fekk waaye nag na sa xel dal wax ma biteel yi nan laa koy jëfandikoo man ak Sàmba ñu defee ko noonu ndax fu nekk dem nañ fa lu nekk def nañ ko mais gis nga ëmb bu yàqu sax mënuma koo am
Baxa Yoxo ne ko loolu jeex na biteel bu nekk mu wax ko naka la ko war a defee ne ko biteel yépp nag ci benn fan nga koy jëfandikoo biteel bu nekk benn fan nga koy jëfandikoo bu nekk tam nangam ak nangam nga koy defee Sàmba sa jëkkër tam nangam ak nangam la koy defee ginnaaw mu waxtaan ak Koddu ba wax ko nan lay jariñoo saafara yi Koddu sant ko gërëm ko laaj ko ñaata la ci def ci xaalis Baxa Yoxo ne ko garaawul ñoo ko bokk Koddu ne ko déedéet daldi tijji armuwaalam génnee benn sek bindal ko ci benn som bu xaw a yam dagg sek bi jox ko noonu Baxa Yoxo ne ko billaay dama xamut nan laa lay def te bëgguma nga may jox teraanga ma la koy delloo waaye lii lépp matu ko woon Baxa Yoxo noonu la jëlee sek bi tàggatoo ak Koddu génn néeg ba daldi delluwaat ci ab bitigam noonu ñu wéyal seen journée ba waxtu guddi daldi jot ginnaaw bi guddi jotee Sàmba jóge bërëbu liggéeyukaayam daldi ñibbisi ci këram Sàmba bi mu ñëwee Koddu jabaram taxawu na ko ca anam ya war mu sangu defaral ko mu lekk bi ñu paree tam Sàmba dem na gisante ak yaayu Laliya mi mu dégg ne moo ngi ci kër gi nuyoo ak moom jàmm sante ginnaaw loolu lépp am ba waxtu tëdd jot Sàmba daldi des ak jabaram boobu di Koddu ci biir néegam Sàmba bi mu defee ay naafileem ba war a tëdd Koddu daldi jug toog ne ko Sàmba dama laa soxla woon ñu waxtaan Sàmba daldi yëngal bopp bi ne ko encore waxtaan maa gën a xam li ma soxlaa ba tey gëmoo ne yàlla mooy maye doom moo tax bis bu set lépp man nga koy sippi noonu Koddu ne ko juum nga tey moom waxtaanuma ak yow ci loolu Sàmba daldi toogaat ne ko lu xew baa jàmm dafa am loo soxla Koddu ne ko waaw dafa am lu ma soxla noonu Sàmba daldi toog jël ay noppam jox ko Koddu ne ko lan nga soxla woon Koddu ne ko Sàmba meer bii di Koddu de di yaayu Laliya man maa ko wóolu woon tey ci kër gi bi mu ñëwee tam dalal naa ko ci saal bi man ak moom ak Laliya ñu amal benn waxtaan bu yaatu waxtaan boobu nag yow laa ci njëkkoon a bëgg a waxal mais keroog biñ tàmbalee waxtaan nga daldi mer ba jug génn dem sa néeg moo tax sunu waxtaan ba àggul waxtaan bi nag jàmm la ak salaam waxtaan naa ci ak Laliya ba ñu déggoo waxtaan naa ci ak yaayam ba ñu déggoo man mi itam di ndeyu mbilli gi pare naa ci côté bépp yow rekk yaa ci des ma lay ñaan nag lii ma lay ñaan nga nangul ma ko te yàlla rekk tax noonu Sàmba ne ko lan nga may ñaan xanaa dinga ma ko wax ma xam ko bala ma la koy may noonu Koddu ne ko waaw ci laa jëm Sàmba dama bëgg nga jël Laliya mi nekk ci kër gi sa ñaareelu soxna noonu Sàmba daldi xulli ay bëtam Koddu ne tekk jàkkaarloog moom di ko diglu Sàmba xool Koddu ba mu yàgg mu muuñ ne ko yow Koddu dama yaakaar ne danga commencé am problème mu bopp wala ngay tux di ma ko nëbbu wala ngay naan di ma ko nëbbu yow Koddu lan moo la dal Laliya sama doom ma jël ko def ko sama taw bu jigéen ma koy woowee sama doom mu may woowee pàppam teel a ñàkk pàpp di ma xool bët yi muy xoolee baayam nga ne man ma jël Laliya def ko jabar mu nekk sama ñaareelu soxna Koddu yëngal boppam ne ko waaw loolu laa bëgg ci yaayam
ak Laliya la war a gën a metti te ñoom ñaar ñépp waxtaan naa ci ak ñoom ba ñu déggoo man nag jàpp naa ne fu Laliya ba ñu ta sëyee ak yow mi mu jàppee baayam yow mii nga xam ne danga ko jàppee doom waroo bañ sëy fa ak moom te nag Sàmba dafa jot sëkk nga setal sa bopp ci wax ju ñaaw jiñ lay taqal naan danga sacrifice sa bopp pour am alal jaay say doom ba mënatoo am doom loolu laa bëgg nga setal ci sab der bu ko defee boo takkee Laliya am naa gëm-gëm gu mat sëkk di ngeen am ay doom boo amee ak Laliya ay doom dina mel ne am nga ak man ay doom noonu Sàmba daldi yor bopp bi Koddu ne ko Sàmba jàppale ma rekk bul ma gàntu lii ma lay ñaan tey yàgg naa laa ñaan lu mel nii nga bañ waaye nag dimbali ma rekk te yàlla tax bii moom nga nangul ma ko ndax bu fekkee man nga yërëm bañ di takk ñaareel mu may toroxal xanaa nag sa fukki xel xalaatul nga takk Laliya mii di ma toroxal ndax gis nga Laliya mbëggeel gi mu am ci man ak mbëggeel gi ma am ci moom noonu Sàmba yor ab boppam ba yàgg mu siggi jàkkaarloog Koddu ay ronkoñi Koddu di tuuru ci ab dëndam Koddu di jooy di xaar Sàmba tontu ko Sàmba bi mu xoolee Koddu mu xam ne Koddu mi ku am yéene la ci moom Sàmba nag am ñeewantal ci Koddu Sàmba jël loxoom teg ko ci mbagg Koddu ne ko baax na dégg naa li nga wax man di wax dëgg yàlla yow laa yërëmoon am ñeewantal di takk beneen jabar mu ñëw di am doom nit ñi naan kon nekkul ci Sàmba ci jabaram la ndax man doon naa am yaakaar ne bu ma amee beneen jabar yàlla dinañu defal ay doom waaye comme que nag mbir mi toll na la fii amul benn jafe-jafe te nag ci kiñ ma bëgg a dugal sama xel dal na ci moom muy Laliya mii nekk ci kër gi gis naa mbëggeel gi mu am ci yow kon gëm naa ne du la masa teg lu metti ndax nag su ma takkee woon ci àll ba ka ma takk ma am ak moom ay doom mën na taxaw di la xas naan la amoo fi doom maa fi am doom te loolu lépp dama loon ko daw ngir mbëggeel ak ñeewantal gi ma am ci yow waaye nag Laliya moom sama xel dal na ci moom ndax xale bu yaru la te baax yaayam tam ku yaru la te baax lii nga ma wax nag dinaa ci xalaat nekkut lu ma sama xel jox waaye comme que Laliya moom nangu na ak ndeyam te ñoom ñoo gënoon a nekk problème jàpp naa ne man mii waruma nekk problème bi dinaa ci xalaat te incha allah dinañ ci waxtaanaat te gëm naa ne dinaa la ko nangul ñu defee ko ni nga ko bëggee noonu Koddu daldi muuñ lëngoo ak Sàmba dama lay xoolee comme sama yaay di la xoolee comme sama baay di la xoolee comme sama rakk bu jigéen muy ñi ma gën a fonk ci àddina ñoom ñépp ñu dëddu bàyyi ma ak yow ma dese la waaye wéetuma benn yoon ndax ku nekk taxawaay ba nga waroon a am ci man sa benn jëmm ji mate na ko ba mat sëkk jàppal ne ci sa dund lu baax rekk ngay am waaye doo masa am lu bon ñoom ñaar nag ñu jooy bay xeexat ginnaaw bi Koddu waxtaan ak moom ne ko Baxa Yoxo ñëw na fi ci bëccëg waxtaan ak man ak yow li ñu dal nekk na lu ko metti te xam naa ne metti na ko bam sol ay dàllam dem ci ay mbokkam ñu am ay mbir yuñ ko defal daldi génnee ñetti biteel yi Baxa Yoxo indi ñetti biteel yooyu itam bi mu waxee ak Sàmba parewul woon pour utiliser ko ndax Sàmba gis na sangoo na lu ne dem na fu ne fanaan na sax ci àll ngir bëgg doom waaye sottiwul tax na daal loolu Baxa Yoxo indi moom Sàmba gëmu ko waaye nag comme que yërëm na Koddu te bëgg na mu am doom
noonu la Sàmba dàkkooree ak Koddu pour saafara yooyu nga xam ne Baxa Yoxo moo leen ko jox ñu def ko comme ni leen ko Baxa Yoxo waxee. noonu lañu continuer seenu guddi. 3 jours plus tard ñetti fan jàll na. Sàmba ak Koddu li leen Baxa Yoxo joxoon def nañ ko comme ni ko Baxa Yoxo waxee. liñ war a sangoo nañ ko, liñ war a naan nañ ko, liñ war a diwoo nañ ko, liñ war a lekk nañ ko. caay yàlla boobu lañu lekk seen musiba, ndax Baxa Yoxo loolu mu leen jox dara baaxu ci, ay intérêt boppam képp moo ci lalu. cey àddina nit daal moo lëndëm. jamono boobu Baxa Yoxo am na lu ko leer naññ ne lim leen joxoon def nañ ko nim leen ko waxee woon. xippi na ay bëtam teg leen ko nag di leen bàyyi xel bu baax a baax di xool fan lay tàmbalee ak fan lay yem. noonu tam ca bis boobu Tapha Mbeur pare na ci lépp, ndax ci ñaareelu fan bi seeti na ñaankat bi. li mu diggee woon ak moom muy lim ko laajoon Tapha jox na ko lépp. yóbbu na dàllu càmmooñ bu Waali te lépp la war ci digganteem ak ñaankat bi def na ko. ñaankat boobu tam defal na ko ay mbir, am lum ko jox pour mu def ko ci lekk, jox ko Waali mu lekk ko walla mu naan ko. Tapha ne ko lii moom du problème, ndax bis bu set maa leen di defaral ataaya. noonu tam defaral na ko ab nopp goo xam ne wax na ko na fexe laliyaa lekk ko walla mu naan ko. Tapha tam ne ko lool du problème. bés boobu ginnaaw ñu añ ba pare Tapha Mbeur defar ataaya ji jox Baxa Yoxo mu naan. noonu tam mu xellil Waali fekk ko ci palaasam jox ko mu naan. noonu tam mu xelli dugal ci biir kër gi jox Koddu ak Laliya. jamono boobu yaayu Laliya delluwaat na ca dëkk village ba. noonu tam Tapha toog di xaar, ndax li ko waroon yépp def na ko. jamono boobu ku nekk ci sa bopp, muy waxtu bi nga xam ne naaj bi tàng na ginnaaw ñu añ ba pare, ku nekk yaa ngi tëdd di nelaw walla nga nekk sa téléphone. jamono boobu nag Baxa Yoxo pare pour tester gàllaajam. Baxa Yoxo insisté na ba sonn, ndax amul xel mu dal ba xam li mu loon jéem a fexe jàpp na am ndit. waaye nag xelam jox ko ne li nga loon fexe daal jàpp na. Baxa Yoxo daal di yëkkati téléphone am composé numéro Koddu mi nekk patron, Koddu mi nekk jabari Sàmba. bi mu wootee Koddu daal di koy wuyu. noonu Baxa Yoxo daal di wax ak moom ay kàddu yu dëgër ne ko Koddu lan ngay def. Koddu ne ko tëdd rekk di xalaat ak di seetaan tale. Baxa Yoxo ne ko lan ngay xalaat. Koddu ne ko man de sama xel dafa dem ci yow rekk nga woo ma. Baxa Yoxo nag daldi muñ ne ko Koddu dafa am lu ma bëgg. Koddu ne ko ba jàmm, yow de loo bëgg rekk ci yow la des. Baxa Yoxo nag daldi reetaan xam ne liggéey bi commencé na di def effet. Baxa Yoxo ne ko naaj bi tàng na, ñépp a ngi seen néeg. Laliya moo ngi ci néegam, Waali tam moo ngi ci bitigam, Tapha moom moo ngi ci mbedd mi di nelaw. dama bëgg nga génn sa néeg jaar ci portu ginnaaw bi nga fekk ma ci biir bitig bi, dama laa soxla. noonu Koddu daldi jug toog ne ko maa ngi ñëw léegi, loolu moom duma ko waaj.
Baxa Yoxo ne ko ok yow lay xaar noonu Baxa Yoxo daal di coupé daal di jug sibile ànd ak mbégte loolu ne xamoon naa ne li ma bëgg ci yéen dinaa ko am noonu tam koddu bi ko Baxa Yoxo waxee loolu mu mel ne ku tàqalikook sagom ci saa si la koddu jug noonu mu génn néegam ay dàllam sax solu ko jaar ci portu ginnaaw bi daldi fekk ji Baxa Yoxo ca biir bitig ba ca yàlla hee ana lan moo nar a xew nag ana lan moo nar a xew ci diggante koddu ak Baxa Yoxo est-ce que Baxa Yoxo li mu yaakaar mooy li am yaa ma ne woon génneel sara sama wujj bi daal na ma abar rek laa bëgg altine ya njolloru mara fu ne dugg naa fa visa rek mooy sama problème dangay fen yow ndeke doo mara mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg naa tooto ma caw say curu cara dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom topp say teg tal naa sondel ay sama jëkkër ji dem na yoon bi nga waxoon teg naa fa nen da ngeen mën a fen rek ñeme yàlla waaye fi ngeen may fekk